ku njëkk a jox sa loxo rek am yiw. ñaari xuloo ku njëkk a joxante loxo yàlla dinañ jël sa bàkkaar yi yàlla fi yàlla moom joxe joxal. ñaari jullit ñaari doomu ndey. lonkantele lonkantele. lonkantele yéen ñaar. sàcc nga boo paree ma gérer problème. lonkantele leen. voilà waa TikTok ñaar ñii ñu ngi nii jotewuñ deful dara kaakat yi yéen ñiy dem di commentaire fii di commentaire fee faral kii faral kee gis nga jubóo ne xuloowuñ woon sax xam nga mal entendre la woon rek ñoom ñaar dañoo amoon far rek xam nga man maa nekkoon far bi maa leen jaxasoo gis nga man maa nekkoon far bi maa leen doxaan kii bàyyi kii léegi damay jëlaat kii rek après ñoom ñaar ñu jubóo di dëgg waaye wax leen waa TikTok nga xam ne bul wax loolu xam nga nit ñi dañoo gaaw a gëm dañuy naan dëgg la xulóowuñu ndax góor du benn partenaire bu ñu jaxase encore une fois du benn partenaire bu ñu jaxase kon bàyyi leen partenaire yi ngeen tudd seen tur yi di lambaaj di gën a wax ku la yaakaar yow yow may yow jigéen ñi Sénégal yëpp nga bëgg jël yàq sama benn mais xoolal yéen ñaar ay système ngeen yàlla seen jàmm yàgg bu leen kenn jaxase voilà mes amours franchement yow franchement xaw ma franchement